Senegal mi nga xamantene ku doon wut jamm fi nga ko daan wut seen tay suñu dëkk bi metti na way ñu talal yalla suñu loxo maulana tabaraka mi nga xamantene mo am jamm te diko may yalla ñu yalla may jamm ndax metti na ci suñu rew te jamm rek lañ ñu xamé woy may ñaan aduna ci yépp Europe Afrique yépp ni mu toll yalla yalla def jamm yalla yalla def jamm ndax buñu amé jamm dinañu mëna liggé suñu amé jamm dinañu mëna doxi soxlay suñu amé jamm dinañu mëna liggé du ndon jabot gi may ñaan aduna ci yépp yalla fi yalla def jamm o fogalé séréer xida jamm rek tam ñu indef na ingeet jamm ñoo Fatou Diambar Thior xida jamm na Sénégal xidan na Afrique xidan na Europe fop na té fot na am jamm té na ñaaj ñaasa jamm té na taxawu da jek jamm té na taxa daana nga obodo ya sam rogu yalla fi yalla in jamm rok fane ane tan jegu jam nak ta ci ta jam hidante fi ene in jam na sati fane senegal adoma torop nda ya sam roga fi ene in jam inde da roga yal fane ane tan sokku inu a jeg jam to muta bek na jam jam marifma dan roga yalla fi ene in jam na adna fane maulana tabaraka illa tama bay rek ngi dam nam jam ten fu pa hejju jam ten fu pa ref ya sam roga yalla ci yeno liman ya sam roga ci en tay sir na jax adna fane fop nak Fatou Diambar Thior la reñu artiste afa seen rek a hinna rogo yal ndax ya sam rogo yalla fi meke jam kaga somta xam xane a yoko rek fasiyene begal domi adam ke nam xane fu pa andaye fet fan rewo yo xane rewo jegun le 8 mars nda le 8 mars fa da nga xane fu pa mof kam pinden leng sut wer rek o ande sati fan aduma kon ya sam rogo yalla fi men jam nam 8 mars ino artiste ke imbegal yega ten domi adam ke iñaaji ga ten ku refna na jam kon nak le 8 mars me jagli and rewena at na fane fop na mo tew ten remu kino pa o tew ten remu ministre o tew remu president o tew remu woliwo to tew roga fiyano ten ka ando nay fi lan no leng kon ino rewwe fati batu de ta ko ina pa mo yo ngidna rogo yar nam jam ten fopa hedu assalamu alaikum wa rahmatullah le 8 mars bi nak tay metti na ma torop ndaysan mais li yalla dogal nak ken lu ci dara jamu lu ci dara le 8 mars da na fekk ñun artiste yi bëggalé di bëggal xolu doom adamay di neexal xolu doom adamay té le 8 mars fekk ñepp teju ma sha Allah metti na nak waye natu la bo xamanteni xeyna yalla moñu ko tek ñi ñaan yalla suñu borom mi ko tegal yalla ñu ko yalla dindi ci katanu borom bi ñi ñaan yalla rek yalla ñu ko yalla tegal ci daraaje yi nabil karim yalla man nako am nako yalla ko yalla def